seenu jàppale ndax ni ñu koy faral di waxee diggante presse bi ak comité d'organisation yi partenariat boo xam ne mi ngi bëgg a yàgg te dara ñaawu ci kenn ku nekk li nga xam ne mooy sa warugar ci rafetal diggante bi yaa ngi cay def sa kéem lay kàttan donte nag jëf doomu aadama xëy na du mat tey nag ñu daje ak yéen ba fekkoo ak ki nga xam ne moo di le coordinateur général du comité d'organisation du Grand Magal de Touba di Serigne Ousmane Mbacké Gaïndé Fatma nga xam ne moom la Serigne Bass def jëwriñ mu njiite mbooleem liggéey kon day mel na xëy na sax ak yaatalam wala xëy na rafetalam wala bëggam lu baax rek moo tax kenn ku nekk ci ñun mën a jox kàddu waaye moom mooy ki nga xam ne moo ne ci bopp bi di nga xam ne moom moo am mbooleem information yi man lu ma ci xamul suñ mënu xamu ko ci suñ jiir mi xamu ko ci moom xam na ko ndax moom moo tiim lépp ndax c'est le coordinateur général lépp ci moom lay jaar balaa dara wax ci benn commission dana jaar ci moom mu yëpp bépp commission bu def dara itam bala nga caa sori dañ ko yëgal ne ko lii ak lii def naa ko fii ak fii laa ci toll kon day mel ne moom bu toogee mën naa wax ci place mbooleem commission yëpp kon day wax ci turu mbooleem comité d'organisation bi man su may wax suñu ma wax lu génn communication keneen noonu waaye nag moom mi nga xam ne mooy kilifa lépp nag moom lañuy jox kàddu bi moom dina wax fi nga xam ne fi la wàccaay toll ci fànn yëpp fànn wér-gu-yaram fànn assainissement fànn ndox fànn communication fànn culture bi ñu bàyyi dara bu noppee ci loolu nag bu amee koo xam ne war naa gën a leeral ay mbir wala gën a détaillé sax laay wax ay mbir mën naa jël kàddu gi mu jox ko koo ñëw détaillé ko ngir mu gën a leer ci seen bopp kon sëñ bi laay jox kàddu gi ñun ñëpp ñu maase dund ko mu ne ko xëy na dana may lu mat ñaar ñetti question bu fekkee ni dana ko jar waaye jàpp naa ne moom li muy wax dana leer leeraay boo xamante ne bii foog naa ne dina ci am loo xam ne mën nañ fa ba jàng kon sëñ bi da ngay jàll si ñu nga jàkkaarloo ñoom nga wax ba noppi xool keneen ko joxaat. teew ñu fi teew ñëpp ñuy sant yàlla bu baax di julli ak saxal suñu julleeg suñu sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat Sëriñ Tuubaa bu baax ci di ko wéy di ko sant waaye di am mbégte ci di teewaat fii ak yéen niñ ko defe woon daaw ci jamono bii nga xam ne màggal gi dëgg mën mu bari ay liggéey yu ñu doon xaar ci ay anam yu yaatu ndax liggéey yooyu bokk na ci li nga xam ne moom la yitteel ñun comité bi ñu seq ko ak dëkk bi seq ko ak sëriñ bi am na ay liggéey yoo nga xam ne comité bi da ko seq ak autorité administrative yi ak yeneen i partenaires yu jógee ci biti di ñëw ci màggal muy ay liggéey yu yaatu nag ci ay domaines yu wuute laaj na kon buñ doxee ba toll fii ñu mën ci indi ay leeral ngir ñaar rek ngir mën a dalal xelu nit ñi ñëw ak nit ñi fi nekk cay teeru gan waaye it ngir mën a jooyanti ngir lépp lu nga xam ne jàpp nañ ne am na ay rëq-rëq loolu rek moo waral jotaay yu mel waaye nag ñuy sant yàlla bu baax ndax démb umplewu leen ni def nañ fii évaluation muy réunion bu am solo ak autorité administrative yi ci njiitul monsieur le ministre de l'intérieur muy évaluation boo xam ne manees na caa jàngee lu bari ci tolluwaay waaye nag dafa doonoon jotaay boo xam ne dafa xawoon a yaatu ca
comité bi yëpp teewuñu fa woon wala buñ fa teewee du ñëpp ñoo fa amoon kàddu mu am ay détails yu sew sewaan yoo xam ni comité bi nga xam ne moo ko yor mu nekk ci ay responsabilités bi ci liggéey moo koy mën a xam nu wér moo xam ne bu ko jàllalee nit ñi dañ ko mën a comprendre loolu nag détail bi mel ni mën na koo motti ñuy wax rek ne liggéey bi ñu ngi ci sant yàlla ndax lépp loo xam ne sunu biir lañ ko waroon a lijjantee ci njiitu Serigne Bass mi nga xam ne mooy président comité d'organisation bii ñuy wax ci kàddoom ñu ànd ko ak moom ñu ngi ciy sant yàlla bu baax ndax fekkonte ne lu ñuy xayma la ma ne sa wax ne à 90% ñu ngi ci ay réalisation kon fi mu ne ñu ngi ci dernière ligne droite bi pour aborder Magal te ànd nañ ci ak xel mu dal waaw li ci des nag nga xam ne dañ koo seq ak ay partenaires wala ñu seq ko ak autorité administrative te sax loola lu ci bari autorités yi ñoom ñoo ko ci responsabilité ministre de l'intérieur moo koy piloté mu yeneen partenaire bu mu mën a doon muy lu mel ni les compagnies téléphoniques ak yu ni demee yooyu yëpp ci ministre bi moo ko doon superviser mu mel ne bu fekkente ne am nañ ci lu ñuy wax dafay doon loo xam ne xëy na ay remarque lay doon wala lu ñu bëgg ñu rectifier ko wala lu ñu bëgg ñu gën ci yokk taxawaay waaye defe naa li nga xamante ne yéwén na ku ci amut am lënt bëgg koo laaj jarul wax kon defe naa ni wax ji mën na bañ a gudd loolu foofu yi diñ ci wax rek mooy amoon nañ benn plan d'action muy programme bu yaatu buñ tegoon lenn aju ci ay liggéey yu jëm ci biir dëkk bi ngir setal ko wala ngir yéwénal assainissement bi ndox yi mën a dem wala mu aju ci sécurité wala mu aju ci wér-gu-yaramu nit ñi wala mu aju ci courant bi wala ndox mi ñi naan yooyu moo ci ëppoon doole am na ci ñoo xam ne jafe-jafe bu ci am ñu ñoo ko dundandoo ndax seetlu nañ ne depuis bërki démb ak tey jii ay coupure courant seetlu nañ ko ci dëkk bi xam naa du délestage waaye nag ay panne technique la loolu yi nag moo machine ñoo am waaye nag manis na cee taxaw seetlu ne war nañ cee def ay soññe balaa Magal ngay dikk ndax bari na ay matuwaay yoo xam ne jël nañ ko lu jiitu Magal waaye coupure courant dafa mën a impacter ci lu bari ndax même ndox mi mën na ci impacter ndax yooyu yëpp tey courant moo koy doxal kon loolu ab soññee rek lañ ciy def lu mel ni assainissement bi ñun ñëpp ko gis nañ ni dëkk bi bari na ndox waaye mënees na comprendre ba tey ne taw na ay taw yu jëkk dayoo yu xam ne daawul am
dafa am loo xam ne nag boo dee wax honnêtement te situé ay responsabilité da nga koy wax nag de manière intègre honnête dafay baax nit ki muy bañ a def ay jugement subjectif mais lépp ñu natt ko ci jamono waaw loolu tekkiwut ne assainissement bi Touba dafa doy déedéet lu ñuy tàmbal rek waaye man sa wax na chantier yi nga xam ne dañ ko fay tàmbaloon yu ci bari eggale nañ ca pour li ci ëppoon ngir bañ situation yu mel ni am moo ko waral kon foofu ay effort am na fi malgré tout loolu aussi il faut ñu reconnaître ko waaye nag ñun ñëpp ñoo gis ndox mi ko gis ndox nag xam ne ndox la te nit ñi tumuraange nañ trop jëleel naa dem de dikki bi jafe-jafe waaye am na tey ay borom kër yu bari ñoo xam ci ndox mi lañuy màggale wala dañuy génn seen kër te lu metti loolu it ñi masu askanu Touba yépp ci ne ci turu Serigne Bass moom Serigne Abdou Khadre ak comité bi mu àndal yépp di liggéey ci commission bi ci màggale ñu ngi leen ci maso gis nañ ko bu baax xam nañ ko bu baax waaye nag nañ ci ànd ak gëm yàlla bu wér ci xam ne lu mu metti metti buñ ko xoolee ci ki tax ñu daje fii tey Touba mu jaral na sunu lépp sunu bakkan ak sunu alal toll na ay jamono lu mel nii daana ko gaar ci bitim réew fu sori aw askan moom doom ci ab àll dama doon wax rek ne wal mi metti na lool waaye nañ nangu dogal bu yàlla ndax yàlla dogal na lu ko gën a metti ci ñu nu gën fopp te nangu ko moom moo leen may tey saa su ne ñu leen di tudd ak a tudd seen askan kon ñu bàyyi ci xel ci woyof ñu jëm ko woyofal ci suñuy xol ak suñuy pas-pas waaye ñu leen di xamal ne le comité d'organisation bi yëg na seeni métti te jàpp nañ ne ci suñu kaw la dal ñun ñëpp bi ci des it mooy wal moomu dafa bari ay conséquences tot ndax yeexal na dem bi ak dikki ci yëg nañ ni nit ñi jëm si Touba di jóge ci biti bu ñu xasee dugg ci dëkk rek ñu ci bari dañu am problème mu egg fañ jëm foo daan fayee téeméer wala ñaar téeméer te yaa ngi fayee ñaari junni wala lu ko ëpp loolu it metti na trop ci ko nga xam ne da ngay lijjanti ba am paas ngir màggal si yooyu yëpp di ay metti waaye sëriñ bi jaral na leen ko tey jar na ko bu ko defee kon ñu bàyyi xel bu baax ci wér-gu-yaram gi wér-gu-yaram gi lu mat a bàyyi wax xel la ndax démb wax nañ ko ci réunion d'évaluation bi parce que am na ay structures yu mag yu fi am ñetti hôpitaux ñu ngi fi am na ay centre de santé bari na trop administration liggéey nañ ci commune Touba liggéey na ci Touba ci kanam liggéey na ci waaye nag structure yooyu ay moyens moo leen doxal ca ñu ngi ñaan autorités yi surtout ministère de la santé le ministre de la santé mu bàyyi xel Touba ci ay moyens rawatina màggal ndax màggal bu ñëwee am nañ 5 jours de gratuité yoo xam ne benn structure yépp a koy ñoo koy jëfe ñoo koy respecté gratuité yooyu nag manque à gagner la boo xam ne bu fekkente ne amuñu ay ndimbal dañ leen jural ay conséquences yu diis gan bu màggal bi jàllee loolu lu mat a taxaw seetlu la ca bàyyi ci xel
ndax màggal gi day jàll ci buñ jàllee ay nit ay millions de personnes lañ fi bàyyiwaat yu dëkk Touba ci biir nawet bi ak conséquences après màggal ñu wër ñu continuer di gàttu loolu kon ñi ngi ñaan les autorités administratives ñu bàyyi xel ci ne màggal gi baax na mais après màggal yi Touba day di am lu muy dund ay weer bala màggal gi del soit ci gàttal daal loolu am na ci lu ñu wax ndax ndox mi doonoon na fi problème ba léegi nag nit ñaa ngi koy jàmbat waaye nag dañu reconnaître ñun ñëpp ne ay efforts yu mag def nañ ko ay efforts yu mag def nañ ko ci kaw ne lu wér lu ma xam am na ay mesures yu bari yu ñu jël yoo xam ne daawuñu ko jël am na ay réalisation yu bari yu ñu fi def waajale ko màggal gi daataan egsi ci am nañ appui aussi ci suñu mbokk yi sapeur pompier yi ak eaux et forêts yi ñoom ñëpp tey ñëwal nañu ay jàppale nañu ay camion ci ñu ngi liggéey correctement kon mëneesul wax ne ndox du manqué waaye nag man na maa taxaw fii wax ne ndox mi liggéey nañ ci lu nga xam ne ba ma dalee liggéey ci comité bi ak léegi di xam ni muy demee mosuñu ko cee def loolu mën naa koo attester léegi parce que lu ma xamal. dañu xam dañuy nekk ci mbedd yi di régulariser circulation bi ak yu ni demee wala sax tout simplement rek ñu nekk en service ak fu ñu mën a doon ñuy wax dëkkandoo yi ñu bàyyi leen xel nga xam ne dañuy wut ay xéewal di ko def ci ay mbuus dem ci télé bi di fekk mbokk yi fi taxaw di liggéey ñu leen koy jox ndax dañuy mar dañuy sonn dañuy xiif ci ñooñu bu ñu wàccee le plus souvent pour ñu dem jege gi fa ñuy dal seen i campement bu ñu demee condition yañ fay fekk mën naa bàyyi leen moo tax ñuy ñaan rek mbokk yëpp ñu bàyyi leen xel ci xéewal yi ndax màggal bi dafa war a law ci ñëpp dañuy gis na safar bi sax bu ñëwee dañuy dawale nit ñi ci kër yi di leen jox ay xéewal kon nag ñu xas ba egg si Touba ànd ak ñun màggal bi di fi liggéey di ñu jàppale ci suñu sécurité ak suñu dem beeg suñu bi ñooñu war nañ leen bàyyi xel bu baax may ñaan it am na fi ay citerne yu 30 mètres cubes mooy citerne sapeur yu guddi yooyu fu ñu fa yóbbu benn responsable bañ ko jox na leen di bàyyi xel ci di leen toppatoo ndax seen camion boobu mooy doon seen daal war nañ leen di bàyyi xel ci ay xéewal ndax dañuy liggéey te saa suñu soxlaa boo leen waxee ñoom dañuy dem amuñu droit sax teg ci baat ku lay taxawoo noonu nag yow war nga mën a taxawoo bi jënd ba lan lay defal mu mën koo ndax kenn ku ci nekk ci ñun nag am na foo xam boo fa tolloo ci coono wala xiif la nga war a man dëgg-dëgg dootu ko man kon bu ñu bëggee li ñu war seen diggante li leen war seen diggante ak ñun ñu man koy doxal na mu waree ñu nañ leen di jéem a bàyyi xel ci li nga xam ne mooy li mënut a ñàkk ci doomu aadama loolu laa amoon ci li may wax rek di koo tëjee di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan ñëpp suñu borom may maglu jàmm ñu dem ci jàmm ñu ci jàmm ci jàmm bàyyi waat ñu ci jàmm salaamaaleykum wa rahmatulah